Monsieur le Président, ginnaaw bi ma la santé bi ma la nuyoo maa ngi sant honorable député yi ci qualité échange yi nga xam ne am nañ ko ci waxtaan bi peut-être pour ñëw tënk rapidement li nga xam ne wax nañ ko fi en wolof wax nañ ko ci tubaab ñu mën ko tënk tuuti ci olof par rapport ak question yi nga xam ne rot na fi dama bëggoon rek rappeler ne loi bi nekk na loi boo xam ne waroon nañ ko voter depuis 2017 am na ñu bari ñu ñëw fii wax ne la loi vient à son heure mais jàpp naa ne dañu am retard ci ñaari niveau bi ci njëkk mooy par rapport ak avancée technologie bi nga xam ne gis nañu ravage ak dérive yi nga xam ne am na ci dëkk bi et deuxième point bi mooy par rapport à la loi bi nga xam ne mooy porté code de la presse nga xam ne wote nañ ko depuis 2017 loi boobu dafa waxoon ne dañu war a am Sénégal régulateur boo xam ne parce que ci champ de compétence loi bi ñu voté 2017 waxoon ne nañu réguler la presse en ligne et la presse écrite sauf que on s'est rendu compte que 10 ans après daanaka rien n'a été fait donc loolu muy une premier élément de réponse boo xam ne li tax ñu def loi bi bu ñu ñëwee loolu bokk na ci mais également champ de compétence bi nga xam ne wax naa ko par rapport ak tout ce qui a été dit parce que gis nañ fléau bi nga xam ne ñu ngi koy engendrer au niveau des réseaux sociaux des plateformes de partage ci li nga xam ne aujourd'hui am na ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne ñu ngi koy indi honorable député yu bari ñëw nañ ci parce que jàpp nañ ne mënuñu toog par rapport ak évolution technologique bi ni muy avancé et que État du Sénégal mënul indi des réponses concrètes par rapport ak interpellation yi ñu ngi koy xam parce que gis nañu dérive yi comme ñu ngeen ko souligner bari na ci réseaux sociaux yi mais il fallait aussi que l'État du Sénégal puisse mettre en place loi boo xam ne dina permettre bépp réponse boo xam ne concrète mën nañ ko indi ñu mën ci indi ay saafara parce que li nga xam ne mën nañ ko tënk ci wàllum peut-être modération des contenus ci loolu laay njëkkee parce que gis nañu ne mën ñu jël tey ku nekk mën na ibbi site internet bu ko neex ñun ñëpp on est peut-être exposé médiatiquement en tant que politique wala en tant que représentant du peuple ñu def peut-être article boo xam ne même bu fekkee ne daanaka peut-être pour faire la promotion ci loo xam ne lu baax la mën nañ gis ay commentaires yoo xam ne daanaka nit yi dañuy ñëw di ci def ay commentaires yoo xam ne soit ay saaga la wala ñuy wax naka su dul noonu maintenant loi bi dina permettre à ce que képp koo xam ne am nga site internet wala am nga plateforme ci internet yow nga mën a assurer la modération des contenus parce que ta responsabilité désormais dafay engagé ci saaga yooyu nga xam ne da nga koy bàyyi ñu koy saaga ay jàmbur ba pare ñuy permettre à des gens yoo xam ne ñu koy lire loolu bokk na ci wax nañ aussi ci cyber harcèlement ak pédocriminalité li nga xam ne daanaka ñun ñëpp kenn mucc ci képp koo xam ne am nga njaboot rek mën nañ wax ne mën nga exposer dans ça parce que ñun ñëpp dañuy dem xëy liggéey bàyyi suñu doom ñu nekk say école et cetera parfois ils ont accès à des contenus yoo xam ne parents yi amuñu possibilité pour vérifier ko loolu aussi il faut que ñu indi loi yoo xam ne dina permettre à ce que ñu mën a protéger les enfants parce qu'il est notre devoir ñu mën a def loolu d'ailleurs c'est la raison pour laquelle la loi de la protection des mineurs loi boo xam ne ñi ngi ci liggéey ak ministère de la justice daanaka pare na et incha allah bientôt dinañ ko mën a indi fii pour que assemblée nationale mën ci àddu honorable député yu bari wax nañ fi également par rapport au deepfake mooy ñi nga xam ne dañuy jël ay nit wax loo ko loo xam ne mosu ko wax dem nañu technologie bi avancé na ba toll foo xam ne ñi nga xam ne tàmm nañu di def des messages peut-être des messages vocaux ci ay audio mën nañu jël audio par exemple transformé ko envoyé ko nit mu ba voix bi mel ne lu authentique mel ne waa ji mooy wax ñu wax ci naka su dul noonu parfois nit ñi sax dinañ dem police gendarmerie alors que tout ça c'est du faux loolu aussi il faut que ñu indi ay saafara yoo xam ne dina permettre à ce que demain incha allah ñu mën a indi des réponses concrètes loolu moo nekkoon ci li nga xam ne moom mooy premier élément bi par rapport également à la loi sur la protection des mineurs wax naa ci également mais également lépp li nga xam ne dafay indi ay conflits ethniques parce que gis nañu ne am na ñoo xam ne dañuy nekk ci internet bi jàpp ne ñoom amuñu benn responsabilité parfois ça dépasse même ci dëkk bi dinañ dem par exemple da ngay gis benn sénégalais buy wax d'autres pays de la sous-région yoo xam ne parfois ay messages de haine yoo xam ne lu mu mën a jur kenn xamul lu mu toll loolu moo tax je pense que il est normal que au-delà de la responsabilité individuelle l'État aussi mën a am des moyens de coercition yoo xam ne dina permettre à ce que fléau bi nga xam ne baaxul ci dëkk ñu mën ci indi des réponses concrètes maintenant par rapport à la gouvernance parce que am na question yu ñëw yu bari wax par rapport à la régulation et comment les membres sont désignés
damay ñëw rek wax lu gàtt par rapport ak l'ancrage parce que am nañu posé question wax ne pourquoi CNRM nekk au niveau de la présidence de la République comme ni nga xam ne CNRA noonu la nekkoon président de la République loolu nekkul guléet daanaka organisation yi nga xam ne dañu am une autonomie wala benn indépendance souvent ils sont logés à la primature ou à la présidence de la République parce que c'est juste d'ordre institutionnel parce que budget bi ñu leen war a jox il faut que ancrage institutionnel bi pour des questions de transfert de crédit mu mën a am fu mu jógee et également pour garantir l'indépendance mënoo jël lu mel nii par exemple nga ni ministère bi nga xam ne moom mooy voté loi bi nga def ancrage foofu parce que bu boobaa mën nañu sax ne yéen da ngeen bëgg peut-être contrôler loolu moo tax ngeen def ko ci ministère bi donc loolu c'est une question peut-être qui se justifie par rapport à ça par rapport ñëwoon naa ci lu bari par rapport li nga xam ne waxoon nañ ko au sein de la commission mais également pour garantir l'indépendance comme ni ñu ko waxee les 12 membres yi nga xam ne moom mooy composer le CNRA demain dañu décider def appel à candidature bi nag je pense que pour faire gage de transparence gage de crédibilité on ne peut pas faire mieux parce que jàpp nañ ne Sénégalais yépp ñoo yam et que bu fekkee ne dañu bëgg a am garantir l'indépendance par rapport ak point d'attention yi nga xam ne la plupart des députés soulevé nañ ko il faut que ñu jël ñoo xam ne non seulement même bu fekkee ne dañu bokk ci ñoo xam ne ils sont issus de catégories socio-professionnelles il faut qu'aussi ñu am expertise parce que damay wax sànq pour répondre à la question de l'honorable Mame Diarra ñi nga xam ne peut-être que dañuy ñëw suba pour mën a réguler les GAFAM c'est de la technologie c'est souvent des technologies avancées il faut nga am benn expertise boo xam ne moom mooy permettre demain outils yi nga xam ne sax moom ngay teg en place yi permettre que ñu mën a traquer yenn faux comptes yi parce que gis nañu bari ñoo xam ne wax nañ ko sànq ñoo xam ne dañuy toog seen kër yaakaar ne peut-être que dès lors qu'ils sont dans le virtuel ils sont à l'abri alors que loolu mooy profiter sax pour lancer message ñi nga xam ne c'est les plus jeunes sunu rakk yi wala sunu jarbaat yi de la même manière qu'on les retrouve dans la vie réelle noonu lañ leen mën a retrouver ci li nga xam ne moom mooy la vie virtuelle et loolu c'est hyper important donc c'est pas parce que da nga nekk ci ginnaaw clavier nga wax naka su dul noonu wala nga saaga jàmbur que personne peut te retrouver aujourd'hui technologie bi avancé ne foo xam ne mën nañ ko def en 2 clics et bu boobaa peut-être que di nga sonal sa bopp sonal say parents et loolu je pense que ñi nga xam ne nekk nañ plus jeune war nañ ci mën a bàyyi xel bu baax ñëw nag ci benn point boo xam ne c'est hyper important par rapport au processus parce que damay bañ suba ñu xëy ne comme d'habitude le ministère dafa xëy rek génne benn loi et cetera dama bëgg a wax rek ne honorable député yi pour être transparent que processus bi commencé nañ ko daanaka depuis janvier 2025 lu toll daanaka un peu plus de benn at ci ren boo xam ne taxawoon nañu ñu woo ñi nga xam ne ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllum communication ak numérique maanaam l'écosystème woo également l'actuel CNRA bi nga xam ne moom moo fi nekk ba def nañ des ateliers yoo xam ne daanaka une vingtaine d'ateliers boo xam ne képp koo xam ne sa xam-xam màcc na ci ñëwoon nga ñu mën ci waxtaan bi ñu paree loi bi yóbbu nañ ko également à la Cour suprême pour entrave à la liberté yi nga xam ne peut-être que point d'attention yi député yu bari ñëw nañ ci ñu mën a faire en sorte que ba loi bi comme ni ma ko waxee sànq ci tubaab li nga xam ne liberté d'expression du ñu ko foowee quelque chose qui est garanti par notre constitution ñu mën ci indi garantie yi nga xam ne journalistes yi képp koo xam ne da nga am liberté consacrée par la constitution liberté boobu noonu nga mën ko jëmmal ba fu mën a yem mais comme li ñuy wax aussi dans la déclaration de 1879 la liberté des uns s'arrête là où celle commence des autres loolu mu nekk loo xam ne lu am solo la c'est pas parce que yow dañ la jox liberté rek nga jàpp ne liberté bi yow c'est liberté bu infini la mën nga toog lu la neex nga wax lu la neex te dara du la ci fekk donc ñi nga xam ne dañuy wax ne peut-être que loi bi dafa répressif honorable député Thierno Alassane Sall ñëw na ci ñëw également ci li nga xam ne wàllum liberté d'expression honorable Ousmane Diop rapporteur ñëw na ci Serigne Cheikh Bara Ndiaye également ñëw na ci Abdourahmane Diouf honorable Awa Seck honorable Bara Diouf honorable Ousmane Ciss honorable El Hadji Ababacar Tambédou ñëw na ci également par rapport à l'encadrement je pense que comme ni ma ko waxee sànq bu fekkee dañuy tànn 12 doomu sénégalais yoo xam ne jàpp nañ ne ñii seen xam-xam dafa màcc ci wàllum régulation
et loolu ça va permettre même secteur bi nga xam ne mooy secteur bu ñuy yëngu mooy secteur des médias bi nga xam ne génnoon nañ fi rapport fii wax ne le modèle économique bi nga xam ne moom la ñu am jàpp nañ ne baaxul dem nañu ba penser au niveau de l'expertise ñu am ñi nga xam ne ce sont des spécialistes en économie des médias ñu mën a proposer peut-être des modèles viables loolu je pense que loolu la état mën a accompagner comme ni ma koy waxee depuis le début ñi nga xam ne ñoom ñooy les secteurs ñi nga xam ne ñooy évoluer dans le secteur de la presse. ñu ñëw également par rapport à l'intelligence artificielle je pense que honorable Alioune Ndao ñëw na ci gis nañu day phénomènes yoo xam ne phénomènes yu doy waar la ñu gis dem nañu ba jël sunu ay kilifa diine wala ay kilifa aada Sénégal à travers l'intelligence artificielle